li ma doon tey ma way pàcc ndongolo. du rappeur man rappeur sax si boppam dama koy def croix doomu aadama waaw respect. non parce que tamit daa am loo xam ne gis nga ay nit comme nga ñu bokk terrain di football bal baa ñu boole su ma nee rap ça veut dire que am nañu bëri suñu amee link ak yow c'est grâce à la musique moo tax nii mais dama doon développé yeggalu ma nga dagg ma dama ne waaw déjà nit sama relation ak moom du ma xool li muy def du ma xool li mu doon sama relation nit ak nit la ba pare bala maa xool ndax rappeur la wala leneen la donc déjà respect moo jiitu ci lépp boo ma ko joxee ma delloo la ko boo ko téye ma bàyyi ko yow dem sama yoon. léegi sa relation waa Climax Esprit. waaw Climax sama ay boy lañ. Climax maa leen yar en commençant ci Baye Zal maa ko yar donc pour dire que ne relation bu dul artistiquement am na relation familiale am na relation lu jiitu loolu. adduna nag moom daa gudd tànk. des fois dina am loo xamante ne nii dina peut-être ni nga koy bëggee du demee noonu mënoo ci dara adduna la. au-delà de Climax waxuma Climax parce que franchement Climax Baye Zal ba diwaan ji di formé wu mu ngi toog diwaan ji ñoo ko yar ñoo ko tette ñoo ko dugal ci musique xam nga ndax yaa ngi may dégg bi ñu fi nekkulee ñoom ñoo doon représenté diwaan ji man bu ma demee Maroc Baye Zal ak Lil Ouz ñoo doon représenté diwaan ji c'est un membre de Climax ñun ñoo ko dugal ci Climax ñun ñoo ko créé pour dire vrai ëttu hip hop la ñu teg ñu bokk ci ëttu hip hop ñoom ci biir ëttu hip hop la Climax juddoo donc groupe la boo xamante ne suñu ay rakk lañ suñu ay petit frère lañ mais du Climax rek ñoo fi ne ñeneen a ngi fi hip hop mbaaw awma kenn problème mais du ñëpp laa war a fréquenter par force fréquentation day dépendre ci atmosphère bi bu respect amee feeling am ñu fréquenter bu amul ñu dagg ko. ok léegi dañu bàyyi xel nga xeli caayin bi léegi après ñu continuer émission bi. tuwaan ji muy jox caayin nii ñi naan de si biir lépp si biir émission bi la quoi. ñoom foofu ñu dem. ande gars yi fii moom lépp la am lakk jën baa ngi ne suñu koy lakk mais duñ leen ko won quoi non lakk jën baa ngi ne muy xeeñ ñi sax instant mais duñ ko jox gars yi mais lëz xaaral waa mu tegaat caayin bi waaw wala mu nekk 6e sax léegi diwaan ji on était en 2009 foofu lañ toll 2009 lañ tolloon léegi 2009 2011 léegi damay dugg gaaw rek si Diagnostic Diagnostic waaw max boobu waaw lan la kon. first step la waaw first step parce que loolu damay am habitude di ko wax di si sonal gars yi di ma forcer pour ma wax maxi mu mel ni maxi rek moo am ci àdduna bi mu mel ni mixtape rek moo am ci àdduna bi wala album rek moo am ci àdduna bi ñiy créer tur yooyu ay nit lañ ay doomu aadama lañ gënuñu ñu baax yuur ba dañuy utiliser seen ay termes par force maxi États-Unis la amee wala feneen beneen dëkk mixtape foofu la ñëw Sénégal ñun suñu ay termes dañ ko war a contextualiser ak li fi am. li may wax chaque jour man premier pas laa génn xam naa ne du maxi xam naa ne du mixtape xam naa ne du album dépassé na mixtape te mënuma ko def album te du maxi tamit du EP du LP donc yooyu. lan la first step la yow loolu nga ko tuddee yow. xam nga first step mooy lan. mooy sama premier produit bu officiel sama premier pas first step mooy premier pas. premier pas bi ba tey premier pas bi moo nekk en lëz kañ nga ko génne premier pas bi. le 18 mars 2015. 2015 on compte 2015 2016 2017 2018 3 ans lëz génnagul dara muy génne ay single n'est-ce pas récemment rek génn nga single mais lu tax depuis 2015 ba tey lëz nangutu génnewaat beneen mën nañoo wax tout. waaw ba léegi gars yi dañ reggagul ci Diagnostic ñu ngi ci Diagnostic ba léegi mais ba léegi jeexalaguñ ko démb rek la mujj am na ku may laaj ay termes ci Diagnostic ma koy expliquer mënu ko comprendre. donc léegi man dama bëgg nga expliquer ma Diagnostic. léegi pour répondre lan moo tax génnaatuñu dara boobu ba léegi. li ma wax chaque jour nee naa leen. produit lañ génn bu def 17 titres te 17 titres yëpp benn bu ci nekk album la. xam naa li ma pourquoi album. déglu li ma la wax nee naa la 17 titres yëpp sound bu ci nekk album la. album yi génn gars yi di génn nii. sama benn sound mat na seeni album. foo ko teg. ci contenu ci recherche ak ci gëstu ak ci liggéey kese du leneen te xam naa li ma génn. loo génne ñun dañ ko bëgg a xam quoi. léegi dama lay expliquer rek juste nga déparé ko ci début bi.
boo ne diagnostic terme bi. léegi man voilà moo bi. waaw damay ñëw kay dinaa ñëw may ma tuuti rek ma ñëw dinaa ne ni ñu ko créé ñu ngi ko indi style livre lañ ko indi ñu def préface amul woon Sénégal boobu ba léegi gaa yaa ngi préface nag ñu respecté ko comme ni ñu respecté préface ci livre mooy préface keneen la koy def ma jël bii booy comme ci contexte hip hop lañ ne mu def préface bi préface mooy présentation de l'artiste bu dee ci livre présentation de l'auteur la ñu respecté loolu léegi auteur bi day def introduction mooy présentation de l'œuvre man mooy li ma def bii booy ak sound bi ñu ànd mu commencé juste deuxième couplet bi ma def refrain defal ko deuxième couplet bi ma tënk ci diagnostic 17 titres yëpp ñu ngi ci biir donc boo ko tijjee chapitre par chapitre lay doon comme ni muy toppee gan la du gan ñooy fokkati lu ñu moom def ouragan gan la sound la ouragan mooy sound bi ci topp diri ko jëme ko fan lu nekk ak waxtoom mooy sound bi ci topp lu nekk ak waxtoom lu bon na fulokan bët set mooy single bi mooy génn après diagnostic I wake up early in the morning mu ngi ci surtout early in the morning a fait le buzz ah early in the morning moom dafa def buzz totalement gën a ñàkk liggéey ci album te pourtant early in the morning ñu ngi gis ngay wane par exemple wax ci sax tour bi sax dafa leeral affaire bi clip bi nu ko joué macha allah original loolu ñu ngi si félicité bu baax a baax. waaw merci ça fait plaisir. parce que gis nañ tamit Instagram waaye su ma nee early in the morning mu ngi def buzz gis nañ ko Instagram boo yëpp di def ay sinap waaw loolu ba gis nañ maa ngi doon following sax biir nekkoo woon Sénégal yaa ngi woon biir France ma gis nga koy woowee nga koy acapella nii early in the morning loolu. waaw déjà pour wan damay waxaat léegi li ma waxoon ne ma ne early in the morning peut-être li mu naturel toujours Sénégalais yëpp peut-être lu Sénégalais yëpp di dund la mooy que ne képp ku bëgg jom képp ku bëgg a fas jom early in the morning da nga ci gis sa bopp xanaa nga bëgg nekk yaafus képp ku ko bañ rek jàppal ne du liggéeykat jàppal ne ku bëggul tekki dara la donc kontal nag ñaata Sénégalais ñoo bëgg. non juste ma dugal benn kii damay gis sam benn grand bu ñu naan Laye Koné maa ngi koy nuyu de passage early in the morning mooy sonnerie man laaj ko na ko meexee early in the morning mu ne booy woy bi ndam lu may def quoi. li ma doon tey ma woy pàcc ndongolo